Bul fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. waa xaadalakullah maxtaar lahoo nee na bi ma jógee jëm ci yàlla subhaanahu wa taala yoon wa ca jëm dëngul amutu ñal maanaam yoon wu ndaw nee na bi ma ca awee itam ñaari gumbalaan te mooy ñaari kilifa yii rekk laa masa dog seen tànk ya ca yoon wa muy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaaniyu radiyallahu taala anhu ak Cheikh Ahmadu Tijaaniyu radiyallahu taala anhu sëriñ bi nee na bi may dem ba ne dan nag ñoom ñu ne ma jàmbaar nga lool waaye fii nu jëm dey ma ne su faa dem taxawal ñu jox la ci lii nu yor sëriñ bi nee na ma ne leen wax ngeen dëgg waaye boole leen maa ka leen jox li ngeen yor ñu ne ma li tax ñu lay wax lii ñetti kuréel dafee nekk yoo xam ne boo mujj a jot rek moo ëpp doole ba ko njëkk kuréel bi ngay njëkk a jot suñ borom jox na leen doole jox na leen gànnaay jox na leen digal ne leen bu leen kenn weesu ak si fii kuréelu ñaareel bi boo fa àggee danañ la wax ne kuréel ba nga weesu kàttan gu ñu am nañu ñaaram doole ju ñu am nañu ñaaram gànnaay yu ñu am nañu ñaaram te dañoo digal wax nañu bu kenn jàll boo àggee ci kuréelu ñetteel bi danañ la wax ne foo mën a jaar ba agsi na nga xam ne fii mooy yamukaay ndax ñoo ñii nga weesukat doole ju ñu am wala sañ-sañ bu ñu am wala ngànnaay lu ñu am wala ndigal lu ñu am ñun am nañu ñettal sëriñ bi nee na bi loolu amee may dem ba sës ci kuréel bu njëkk ba ñu ne ma fii nga ñëw de ñun ñi nga fi fekk dañoo jox doole jox ñu ngànnaay jox ñu ndigal nenu bu leen kenn jàll sëriñ bi nee na fekk na ka leen jox doole jox na ma doole jox na ma ngànnaay jox na ma sañ-sañ jox na ma ndigal ne ma bu la kenn teye ñëw sëriñ bi nee na ma denc lépp ma denc sama ngànnaay ak sama sañ-sañ ak sama doole ak sama ndigal dem ak ñoom ciy teggiin nee na may dem ak ñoom ciy teggiin di dem ak ñoom ciy teggiin di dem ak ñoom ciy teggiin ba yàgg ñu ne ma ñun de mënuñu laa tee dem waaye kuréel ba ca kanam la ñuy xool noo koy jàlle sëriñ bi nee na bi ma ñëwee ci kuréelum ñaareel bi ñu ne ma xamuñu foo jaar ba dikk waaye fii mooy yamukaay ndax am nañu doole joo xam ne ñaarte na ña nga weesu ak ngànnaay yi ak ndigal li sëñ bi nee na fekk na këleen jox loolu jox na ma ngànnaay jox na ma doole jox na ma sañ-sañ ne ma bu la kenn tee agsi waaye nag nee na ma denc lépp dem ak ñoom ciy teggiin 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 ba yàgg ñu ni ma xamuñu noonu lay def waaye kuréel ba ca sa kanam daal moom la ñuy xamul moom lañ xamul foo koy jaar ñun moom xamuñu noonu lay def waaye kuréel ba ca kanam te mooy bu ñetteel bi boobu la ñuy xool ba xam boo àggee nooy def ak ñoom sëriñ bi nee na bi ma ñëwee ci kuréelum ñetteel bi ñu ne ma jàmbaara nga lool de ndax fekk fii nga agsi kat fi nga jaar ba agsi fii jàmbaar nga waaye nag fii mooy yamukaay bi ndax fii kat fekk nga fi doole joo xam ne ñett te nga ji nga romb ak ngànnaay ak sañ-sañ ak ndigal sëñ bi nee na waaye ka leen jox loolu jox na ma doole jox na ma ngànnaay jox na ma sañ-sañ jox na ma ndigal ne ma bu la kenn te agsi nee na ma denc yépp dem ak ñoom ciy teggiin dem ak ñoom ciy teggiin dem ak ñoom ciy teggiin ba mujj ñu ne ma kenn mënu laa tee jàll sëriñ bi nee na bi loolu amee
may dem di dem ba sama kàttan jeex sama man-man jeex nee na ma sës ci géej goo xam ne kenn mënu koo xuus kenn mënu koo féey te ka ma soxlakat ma nga ca wàlla sëriñ bi nee na bi loolu amee foofu laa toog janoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko jur alquran ba ne ko antal karimu anal qadimu dahran udimu fika sanaayi sëriñ bi nee na ma di ko ko wax ba mujj mu fob seelu burus te mooy ab raas bi ñuy yéege sànni ko sama digg ak moom ne ma jaaral foofu te ñëw ma dimbali la nee na bi ma agsee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ma pee bii te mooy barab bii mbooleem góor yàlla yi la jiitu la ñu xënte woon te mooy la ñu bëggoon mooy agsi fi ndombay suñu borom yépp fii la ko teg te maa koy joxe wax ma ndomba goo ci bëgg wala maqaama goo ci bëgg wala daraja goo ci bëgg ma takkal la ko sëñ Tuubaa nee na ma ne ko soxluma ci genn ndomba nee na yonent bi alayhi salaam ne ma loo soxla Cheikhul Xadim ne ko tool bii di lislaam suñ boroom digal la nga moom laa bëgg nga def ma man may jëwriñ ci wala ko kenn ñaaj na jaar ci man nee na mu ne ma bis naka tey may naa la malaktuhu xattu yeddi siniina wa xaada lil mafuuda wal masnuuna bayit wi daa nuroog waxtaan wi sëñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa am ñu mu jox aw ñam ne leen woo leen Babacar Jaxate mu bokk ak yéen am na ci taalibe yi ñu doon feeñal seen man-man ci baatin sëñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu ne leen bàyyi leen seen pomi sëñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa woote ne li ma leen di wooye mooy bis boobu suñ borom subhaanahu wa taala tudd ci alquran ba tudd ko junni yoon yu manqué benn bis boobu kat la muy rëy saa borom benn laaj la ma fay laaj ma tontu ko mu dell ma ko laaj ma tontu ko daje ba jeex suñ borom dama naan ma Ahmadu Mbàkke diggante ba nga nekkee njaareem ginnaaw bi nga jógee ci tukki ba ci loo nekkoon nee na ma nekk maa nga woon ci def say ndigal bàyyi say tere ña nekkoon fi man tey wéyee sama ndigal ña nga doon def say ndigal di bàyyi say tere ña ma sori woon te fa ñu nekk sama ndigal lañu fa doon wéye ña nga doon def la ngay digle di bàyyi la ngay tere bi ma fay bàyyi ko itam bind naa li ngay digle bind naa li ngay tere ña ñëw sama ginnaaw te buñ ma fa fekkoon ànd ak man ba ñu yëree mbind moom yi dañoo def seen hitte jëpp ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi nee na suñ borom ne ma adxulul jannata antum wa aswaajukum tuhbaruun aswaajukum tuhbaruun jooji nag li muy firi mooy ñi la tullanti woon ci def samay ndigal bàyyi samay tere àndal ak ñoom dugg aljana te kenn du leen seet sëriñ bi nag lam ca teg moo gën a amatee solo nee na keroog day ku fa des lala fa tax a des yaa ko def keroog ku fa des ca duggoo lala fa tax a des yaa ko def wala aaniyal abraaru fi uxraaya wan xaadali bilanti xëy xiraaya daa nuroog waxtaan yi moo tax ñu indi ko Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo am na ko mas a wax ci moom manes na ko mag waaye ku ko mag moo la gën manes na ko mag ku ko mag moo la gën Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax xam ngeen luy murid saadixa ñu loo xanaa mooy kuy def la ko ab sëriñam digal di bàyyi la mu koy tere sëriñ bi ne leen murid saadix day njëkk a doon saadix ci boroomam ba noppi door a ñëw ci sëriñam bi muy topp ne gees
sëñ Mat Lamin Gay radiyallahu taala anhu ne ko Ahmadu buñ ne la woon bul jullooti nooy def mu ne ko te ngeen di julli sëriñ bi ne ko waaw mu ne ko du tee nuy julli de sëñ Tuubaa xaadalahu la matalo waxaat ko mu ne ko te du ngeen julli sëriñ bi ne ko waaw mu ne ko te yàlla mi ko digle woon digle ko sëñ Tuubaa xaadalahu la matalo ne ko waaw mu ne ko du tee nuy julli sëriñ bi jox ko loxo ne ko man yahdillahu fa huwal muhtadi sëñ Tuubaa xaadalahu la matar lahu am na ku mu mas a wax am na ku mu mas a jox ab këll ne ko këll bii kat maag sa maam Xujja Maraam Ture radiyallahu taala anhu bokk nañ ci battaay reer ci géej gi mën nga koo jël di ko barkeeloo muy wax nag bi muy def loolu faatu na bu yàgg sëñ Tuubaa xaadalahu la matar lahu bi mu nekkee Jolof am na bis njël la jeex sëriñ Muxtaar Penda Ñang radiyallahu taala anhu wax ko sëriñ bi nañu ma wool ku sawar ku mel ne Mali Seck radiyallahu taala anhu ak ku mel ne ak ku mën a bind ku mel ne ma Fatim Lo radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee daal di bind bataaxal bu jëm ci maam Cerno radiyallahu taala anhu sëriñ Mali yóbbu ko tisbaar la jóge Jolof ci guddi gi lay xeg si Mbàkke Kajoor yàlla nañu taqoo liggéeyal sëriñ bi wallahu ahlam sëñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu mas naa wax ci ñi ñuy tooñ ne ñi ñu koy jiiñ ñëpp day maase wuñ doon ñi ko doon itam li ñu leen di jiiñ lépp maase wuñ def ko loolu la ci waxam sëñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu bi mu nekkee gànnaar am na ku mos a wax boo demee wool ma sa baay boo demee taseeg moom muy ñibbisi mu ñëw. Bul fàtte abonner ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.